أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله رضوان الله تعالى عليهم أجمعين ñoo ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu waa Sénégal waa adduna bi di nuyu ñëpp rawatina ñi nga xam ne ñoo abonné ci suñu chaîne bi di 3B TV seen mbokk ba bëgg baay moo ñëwaat ci tegtal yi nga xam ne baaxoon nañ di ko def tegtalu tey bi nag moo ngi tegtale ci li nga xam ne tolof-tolof yu bari na lool ci mboolem koo xam ne am nga tolof-tolof ngay góor wala di jigéen boo takkoo li nga xam ne nii mooy wird bii ñuy joxe ginnaaw ko ci yàlla balaa am 15 jours di nga gis sa mbir changé bu baax a baax nga koy def bul ginnaaw bi nga jullee fajar ak ginnaaw bi nga jullee gee balaa ngaa tëdd soobe yàlla sa mbir dina soppeeku tegtal bi nag jëlee nañ ko ci ay mag yu sell amul benn maanaam du dox suñ digganteeg mag ñooñu ci mag yiñ ko jëlee ñu wóolu ko lool di ko jëfandikoo it muy li nga xam ne mooy laa hawla wala quwwata illa billah sirru bi ci loolu lay dox ni nga koy jëfandikoo mooy ginnaaw bi nga julli suba ba pare ba bu fekkee da ngay def ay dog nga def leen boo noppee nga def fatiha benn yoon bismillah rahman rahim nga def fatiha def salaatu ala nabi wala salaatul fatihi boo ko defee nga daal di wird la hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim moom ngay def 500 fois nga koy wird boo noppee ci loolu nga def li nga xam ne mooy ayatul kursi 100 fois nga daal di julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem koo xam ne sax nga ci lii nag yàlla xam na ne sa mbir dina tijjeeku ba nga yéeme mboolem tolof-tolof boo am yàlla dina ko teggi ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xam ne mooy teg nit nattu te moom moo koy teggi yal na yàlla teggil ñépp seeni nattu mboolem ku ko jëfandikoo jox nañ la ci ndigal gu wér yal na yàlla may la ci fatul akbar lii lañ noonu nañ ko indi tey seen mbokk ba bëgg bàyyi ñuy ñaan ci ñëpp ñu abonné ci chaîne bi waaye it ñu bës cloche bi bu fekkee bëgg nañ di jot suñuy waxtaan jamono june mboolem ku ci amul lu ko leer wala lu ko lënt rek na woote ci numéro yooyu incha allah dinañ ko teg ci yoon salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu